jërë ngeen jëf mbokku internetu info Actubuzz tey ñu ñëw ci xibaar bu doy waar jëm ci wérgu yaramu kii di Cheikh Bara Ndiaye moom kii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni tëj nañ ko ci kaso bi luy bëgg mat ñaari weer ginnaaw bi nga xamante ni dogalu àtte bi fële ca chambre criminelle doon génnoon na di xam ne ni kii di Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye ci lu ñeel dossier Sweet Beauté yoon daf leen di daan ñaaru atu kaso yoo xamante ni dañu koy tëdd moom kii di Cheikh Bara Ndiaye nag kenn ku ne xam na ni jamono boobe réew mi dafa amoon ay yëngu-yëngu loole waral na li di gendarmerie fekkoon ko këram doon ko jàpp dal di koy jàpp teg ci moom ay tuuma yu diis a diis ci lu jëm ca coow yooyu nga xamante ni yeew woon na ci réewum Sénégal moom Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni kii di juge bi jëloon na dogal may ko liberté provisoire te kii di procureur dal di koy bañ boobu ba léegi moom Cheikh Bara Ndiaye mu nekk ci grève de la faim ba jamono ji mu nekk ci situation boo xamante ni bu critique la maanaam jamono yu doy waar ci wàllu yër gi yaram moom Cheikh Bara Ndiaye ban rawande ko foofee ci hôpital mu nekk en réanimation bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar kii di Serigne Abdou Samad Soy bu nekk ndawul Serigne Mountakha mu yebaloon ko foofee ngir rek mu dem waxtaan ak Cheikh Bara Ndiaye bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ngir rek mu bàyyi li nga xamante ni moo di grève de la faim bi waaye am yeneen xibaar yu waxit ni daf ko yebal ngir mu gisee ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la dénk wàllum yoon fii ci réewum Sénégal ngir rek ñu féexal kii di Cheikh Bara Ndiaye waaye li ci am mooy moom Serigne Abdou Samad moome bi mu demee ngir gisee ak Cheikh Bara bëgg gisee ak Cheikh Bara Ndiaye dañ koo gàntal maanaam mayuñu ko ngir mu dugg ci pavillon spécial muy fi nga xamante ni fa la nekk jamono ji moom Cheikh Bara Ndiaye ñuy toppatoo li nga xamante ni moom moo di wérgu yaramam waaye buñ sukkandikoo ci xibaar mooy critique boo xamante ni kaawum critique ne ko moom kii nga xamante ni moo fi nekkoon chroniqueur fële ca Walfadjri di Cheikh Bara Ndiaye jërë ngeen jëf info Actubuzz